abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa coow la ca pëndub teen ba day gaaña amul bàgg tribune yéene kaay ne ma coow la diggante Mansour Faye ak Bougane Gueye Dany day doog a tàmbali xaajagul sax bay jeex Mansour génn na ne weddi du ragal setal sab der la Bougane Gueye Dany ne ko say weddi baaxut ndax waxoo dëgg tribune yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany ma nga naan goro national goro président de la république Macky Sall doo wax katu dëgg cay naan kon yow Mansour Faye yow laay waxal ñi nga xam ne xam nañ dossier 98 milliards bii xam nañ ne soora waxoo dëgg te yow sax nag dangaa dëggal samay wax xaalis ba nga ne jaarul trésor dama ne la dafa dëggal samay wax Bougane Gueye Dany naan leen wiiri wiiri jaari ndaari xaalis bi laa ni leen anamu wala it la des ca xaalis bi yow Mansour Faye goro national sa jëkkëru rakk saa si tembe nag moo lay suturaal moo la protégé waaye nag jàppal ni waxtu wi jot na de ngir ñu yeraat compte yi ndax nag saa si tembe li leen dese dafa bëriwul nag daanaka ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci fan moo leen dese ci nguur gi la ngaamu leen waay la ngaamu leen Modou Gueye ànd defar Sénégal ci le point yéene kaay naan kon déet ñun kay combat bi ñu yor saa si tembe mooy nu ñuy def ba falaat président Macky Sall 2024 Bougane Gueye Dany naan kon may ma la ma nekk daf maa yitteel may ma ndax nag saa si tembe nee ñu man apprenti politicien la waaye maa ngi yëngal gësam seen guy di leen sànni ay xeer bien bon di sulli seeni mbóot la ñu nëbboon di ko làq ma koy lu xarti te duma ci yem lépp loo xam ni ñaawteef la nguuru président Macky Sall def ko ci réew mi Bougane ne naa ko génnee 24 heures yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany kay ma ngay na paaje Mansour Faye naan kon xam nga ni yow waxoo dëgg ñi lay déglu xam nañ ni waxoo dëgg te ñi xam dossier 98 milliards bi xam nañ ne soora waxoo dëgg lin la tuumaal lan ne la nga andi ci ay gindi waa grand place naan man Bougane Gueye Dany nga mel ni ku yor gune di ko jàngal naan ko jàngal wax dëgg te wax dëgg gi day dooree ci ne sénégalais yi fan la 98 milliards yi nekk wala yi la ngeen lekk lan moo ca des du nee nga da nga wax dëgg génneel preuve yi ci kanamu sénégalais yi arrêté bu 23 novembre 2021 bi nga xam ne mooy organiser condition yu recours bu emprunt bi dafa daal di xamle ni dossier yu lebu xaalis yépp ministère des finances ci boppam moo ko war a valider léegi ngeen lebi ci xaalis boo xam ne ministère des finances yëgul xaalis boobee ñëw ci réewum Sénégal jaarul trésor ngeen ni marché bi na ngeen ko defee baax na baaxul te yow respecté woo sénégalais yi boo leen respecté woon daa leen wax dëgg l'évidence yéen a kaay naan maan Bougane Gueye Dany day ma ngay jàngal Mansour Faye nees waxee dëgg critique yéen a kaay naan kon sab ñaq waaye tam na ngay dëree booy wax ak sénégalais yi mooy wane ni dëgg-dëgg sóora wax ji yeggul te it wax ji yembul lenn la ñu bëgg mooy xaalis bi ci boppam ngeen génne ko goxi ko lu ko mooy saa bu ñu xëyee apprenti politicien bi dina dal seen kaw wax leen luy tàkk te du fay génnee leen seeni jinax yi nga xam ne dencoon ngeen ko mu ne fàng nag askan wi yëpp di gis critique yéen a kaay na ma laata loolu gat sa gi de day tàmbali ci réew mi Walf Quotidien naan kon lépp dafa yemb ngir gaay yi ci boppam mën a dalante seen biir libération yéen a kaay naan kon waa Benno Bokk Yaakaar ña ngay dal ca kaw yeewi askan wi moom it di riposte wel tribune yéen a kaay daal di jox kàddu député bii di Abdoulaye Diagne mu daal di chargé opposition bi ba mar day taali moom Abdoulaye Diagne xam le ni manifeste yi ñu bàyyi yeewi di ko def ak yabaate lay nuru xam le ni nag gaay yi nañ def résistance ndax nag yeewi askan wi bëgg-bëggaa mooy déstabiliser réew mi loolee waruñu ko nangu ci Sénégal njaay gii coordonnateur bu maire daal di xam le ni nañu fexe ba manifeste gii doonub échec mooy dëgg ndax nag buñ la yóbboo ci yoon nga am ay preuve yoo xam ne mën na laa setal waay jarta manifester Omar Ndoye responsable APR ci Pikine naan gaay yi li nekkee dañ leen cee ba président Macky Sall ci boppam moo war a jël ca gël guyam waaye tam parents yi jël seeni responsabilité ci coow lii ndax nag seeni doom ña ngi leen di jëfandikoo l'observateur naan man ma ngay ñaaw de ndax nag ku ci nekk ci kang bi nga bokk yaa ngi woote aar sa bopp bés bi le jour na ñetti fan lan jëm ci réew mi yoo xam ni maar day taali le mandat yéen a kaay jox kàddu Souleymane Ndiaye bu S2D moom njiital sab kooni saa si tembe day président Macky Sall ak nguur gi ci boppam ñoo war a jël seeni responsabilité ci lii coow li mooy nag mbir maa ngi bëgg jéggi dayoo saa bu ñu xëyee ni manifester saa bu ñu xëyee ne dañuy taal réew mi heure bu leen neexee wax lu leen neex ci nguur gi te France daal di xiddeem Souleymane Ndiaye ne nan cee wax ndax réew mi nag dafa mel ni lu waay neex def la xoolal situation ba am ca sab koo rek soxna yi ñu leen di fay loo xam ni maar day taali dafa war a dakk te saa si tembe ci boppam dafay dakk libération yéeni kaay naan ña ngay xas waa yeewi askan wi de waaye ñoom nee ñu lu njiin njaag nguuru Sénégal mooy njaag le quotidien ne Pastef kay xamle na ni saa si tembe nguur gi recruter ay nervi ñoom kay kuy taal réew mi ñoom ngay jàppale am ci ministre yoo xam ne dañuy dem
bay woote ngir ñu taal kër Ousmane Sonko waaye ñii bu ñu wootewul violence ku woote violence ci réew mi source a naan man en tout cas président Macky Sall daal wéet na ci xeex bi budul Abdoulaye Seydou Sow du Mame Mbaye Niang du Doudou Ka du Pape Malick Ndour du Cheikh Omar Anne du Moussa Bokar Thiam du Yankhoba Diattara du beneen ministre boo xam ne yaa ngi dal ci kaw Ousmane Sonko bar na ci ministre yoo xam ne tudd turu Ousmane Sonko sax ñemewuñ ko yéene kaay bi ne loolu nag jar naa sampub laaj mbaadu nag dañoo waajal transhumé mbaadu ministre yooyu dañoo am yoo xam ne lees waxul la te ñu bëgg nag bu nguur gi suppi ko duñu am daan ñu teg seen kaw le mandat yéene kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany mu naan lu waay muñ mu jeex de ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci fan moo fi desee président Macky Sall ki nguuram luubal gi ci réew mi léegi mu jeex muñ leen ndax nag sàcc nañ ñu ba sénégalais yi deseetuñu dara luubal nañu ba sénégalais yi xamatuñu fu nu jëm wor nannu toroxal nannu tëñëxee nannu tëj nannu Bougane naan la soxna sa waxoon jeeg balaa lay wax de lan lan lay gërëmee waaye yow président Macky Sall bu sa ay jeexee lu ñuy gis ci yow lu dul ay goro yoo xam ne dañuy sàcc ay ministre yoo xam ne faale wunu seenu askan réew moo xam ne saa si tembe ñi ngi tëñal gay naan kon cim sa ngoroog Sénégal ndaw ci rajo am suuf Sud Quotidien naan saa si tembe day nguurug Sénégal dafa tële daal dinay nag wékk ngànnaay yi ndax nag dafa ne woon dañuy wàññi dund gi far transport ci boppam ñu daal di koy yokku ticket aftu yokku nañ ko Walf Quotidien naan kon en tout cas ca Touba moom Serigne Mbaye Thiam gannaaw ñàkkub ndox ba def ni leen débrouiller leen waxtu waw Tribune yéene kaay naan maan moo ne day am nañu ko bëggal beneen mandat soxna yu jàmm gën si Cap Mbaaw ne ñu président Macky Sall la ñu bëggaat ci beneen juróomi at madame Fall Adja Diallo soxna yi meeru jàmm gën si Cap Mbaaw ba woon Coumba Ndoffène Fall woo soxna yi jàmm gën si Cap Mbaaw ya naan président Macky Sall day la ñu bëgg falaat naan kon Sall yow la ñuy joxaat beneen mandat ndax saa si tembe yaanu soppil xar kanamu jàmm gën si Cap Mbaaw léegi ñu tàqalikoo ak mbënd te it tali maam jaara bi léegi mu yemb te naan kon ak lu mën a am saa si tembe soxna yi ci boppam ñi ngi demal seen bopp las yéen kaay naan maan ca géejawaay receveur bu domaine ba daal dinañ koy dàq Tribune yéen kaay naan maan Daouda Diallo dem na waaye terewul nag xeex ba ci boppam ma nga foofee ngaraaf naan leen sunu suuf jël nañ ko ci géejawaay def nañ plainte ca OFNAC la ñu bëgg moom moo di ñanu jox terrain yooyee ñu annulé ko daal di def audit nag ci programme bii jébbal terrain askanu géejawaay ndax ñoo ko moom l'évidence yéen kaay naan maan booba ca programme mu xëyu ndaw yi Pape Modou Fall directeur de l'emploi day daal dinay suqali daara soxna Oumou Sey Seck ca Poroxaan jébbal leen nag ay matériel informatique ngir soxna ya di ndaw yi jigéen yi mën a jàng-jàng boo xam ne dana ñoŋ lool Le Soleil yéene kaay ne ma président Macky Sall it ma ngay mise ci avenir ba booba daal di jël gaynde yu ndaw yi dalal leen ca pale ba jébbal leen kenn ku ci nekk fukki million ci suñuy koppar laas yéene kaay naan man mbóot yaa ngi suleeku maire bu Thiès day ma ngay suleeti yeneen scandale libération yéene kaay ne ma ba raw yu Kër Masaar yii juróom ci woto la ñu ne dafa ni saraax daal di réer bokk na ci ñaar ci ambulance ak corbillaaru commune ba ñu joxoñee baaraamu tuuma maire ba génn di Moustapha Mbeng dafa ne benn 4x4 pick-up daal la gisul te 4x4 pick-up boobee daf ko jébbal benn mécanicien boo xam ni ma nga Thiès la ca metti moom moo di mécanicien ba dafa feebar dem na Maroc tës ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoo jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pép dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné